yàlla mu ne boo déggee toogee ci place ñu fay saaga yàlla di fa saaga lislaam nga toog ci place ñu naan diw mooy yàlla subhanallah diw moo bind yàlla yàlla bu nekkee yàlla diw moo tax xoolal mooy yàlla xoolal bàkkaaru bokkaale yi ku dee ci bokkaale aljanna doo fu mës a dugg abadan xoolal yàq yàlla ngeen jéggal ma xoolal reewande yàlla mi bind asamaan ak suuf bind la bind sa papa bind sa maam bind li mu bind lépp lu existé yàllaa ko bind subhanallah ñuy wàccee di mooy borom bi subhanahu wa taala nga toog ci jotaay boobu yàlla mere na la subhanahu wa taala ñi ko wax moom booleetuñ leen ci sax yowmal qiyaama yàlla mooy wax la ilaha illallah yàlla mu ne wa qad nazzala alaykum fi lkitaabi an ida sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha bu ngeen toogee si jotaay dégg ñuy wax waxu bàkkaar bokkaale di mooy borom bi subhanahu wa taala di kokkali yàlla mu ne ngeen toog fa bég ci loolu innakum idan mithluhum yéen a yem yàlla nag nee na inna allaha jaamiu almunafiqina walkafirina fi jahannama jamia naafeq yi ak yéefar yi ñoom la yàlla di boole di sànni ci biir safara yàlla nañ ci yàlla musal safara jahannam soo demee ci suratul an'am yàlla fii dafa ne bu ngeen déggee mais fee mu ne bu ngeen gisee subhanallah bu ngeen gisee yaa ngi sa portable kontaan ci wala toog ci jotaay yooyu wa ida raayta yàlla mu ne wa ida raayta alladina yaxuuduuna fi ayatina fa a'rid anhum xatta yaxuudu fi xadithin gayri wa imma yunsiyannaka sheytaan fala taqcud bacda dikra ma alqawmi zalimin bul toog ak tooñkat yi